xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD mbirum Pape Cheikh Diallo ab célèbre charlatan lañu teg loxo ca Maris ginnaaw enquête bi nga xam ni moom moo njël mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal dañ lay am beneen développement bu yees ak interpellation benn charlatan boo xam ni mi ngi wéy turu Serigne Niang ñu daal koy présenté nag comme ab charlatan boo xam daan nañ koy xam bu baax a baax ci opération boo xam nag doon nañ ko amal ca Maris moom intéressé bi ne daal daan nañ koy teg loxo ginnaaw ba ñu yóbbu ko ca parquet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye ci cadre procédure judiciaire bi nga xam ne jamono ji mi ngi en cours depuis les premières interpellations nag enquête bi ci boppam nag daal la gendarmerie nationale ci boppam ñoom ñoo ko daal di yor waaye nag le cabinet d'instruction tribunal de grande instance Pikine Guédiawaye ñoom tamit ñu suivre mbir mi bu baax a baax dossier bi nag daal jamono ji kon daan nay may accusation yu garaaw lool di ay fait yu doy waar lool bokk na ci transmission volontaire feebar bi ñuy wax VIH sida ak acte contre nature maanaam daal di ay fait yoo xam ne kon dañ ko qualifié d'acte contre nature ba day ci loolu yi nag daal semaine bii ñu weesu daan nañu tegagoon loxo kon lu toll ci 30 personnes wala lu ko jege ci loolu yi ñenn ñi ñu daal leen placé sous mandat de dépôt ñeneen ñi ba tey kon nag daal jamono ji ñuy xaar ñu daal leen di présenter li nga xam ni moo di parquet bi mu nekk ab dossier boo xam ne kon jamono ji ñu ngi koy topp bu baax a baax mu toll ñeel kon mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñu mu àndal ci ab déclaration boo xam ne daan na koy def Sarr Faye ci boppam nag daal daan nay montrer très critique vis-à-vis de l'article 19 du code pénal mu daal di wax nag daal ci disposition bi nga xam ni daan nañ koo jël ngir sanctionner toute dénonciation non accompagnée de la preuve d'une faute irrévocable mun nag daal je suis d'avis qu'il faille retirer ces dispositions, a-t-il affirmé. Selon lui, comme le soulignait Bassirou Tourpin, lorsqu'il devient quasiment impossible, pour ne pas dire totalement d'éprouver la culpabilité d'un acte homosexuel, toute dénonciation est fatalement condamnée et ça, ce n'est pas possible. Maanaam daal kon bu fekkee nit moom mun ñu prouver ni kii nii góor jigéen la mu nag loolu ni daanaka lu munta nekk la mu ne kon nag daal bépp dénonciation rek mën naa nekk loo xam ne kon sa kaso mën na cee juddu Charles Faye nag daal daan nay saluer l'action des forces de l'ordre ci li nga xam ne daal ñu ngi koy def jamono ji ci pugnacité bi ñu am maanaam nag daal kon jamono ji ak professionnalisme bi nga xam ne ñu ngi koy wane ak suñu gendarmerie yi ndax bu dul woon ak ñoom nag daal duñu agsi fii daane réseau bi nga xam ne noonu la toll waaye intervention bi nag daal daan na relancer kon débat bi ci législation bi en vigueur et sur la nécessité d'adapter le cadre légal aux réalités pratiques du terrain afin de protéger à la fois les victimes et ceux qui portent des accusations di ñaan ngir abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi te aimer vidéo bi jërë